qasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa dal leen ak jàmm ci seen chaîne télévisée MKTV di mbaarum xasida yi TV chaîne bi liggéeyal seen Touba ci xasida yi topp leen nu gaaw ci Facebook ak YouTube abonné leen te bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi ni dugal saa su ne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen ñi ni seetaan ci biir réew ma bitim réew ñoo ngi fii ci Touba Kër Magueye ci màggal gi nga xam ni ma màggal Touba Kër Magueye yi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Moustapha Bousso da koy amal fii ànd koog waa daayira Mafatihul Jinaan ñoo ngi leen dugal nag ci waañ wi taxaw ak ki nga xam ne mooy jëriñ ji Serigne Salla Ndiaye bëgg ko dëkkal suñu kaddu ñu wax ñu ñoom nañ lañu waaji bis bi tey jii ci taxawaay bi nga xam ne moo war a am ci waañ wi ak xéewal yi nga xam ne tey jii gane dañ koy yittewoo nan ngeen ko waajee tey ji ba bisu tey ji nga xam ni lépp ku ko xool xam ni lépp waaj ngeen ko dañoo bëggoon nga indi dikkaal na ci wàccaay yooyu ak bis bi tey ji nan ngeen ko dundee tey sëñ Salla. salaamaaleykum mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko saaku si yéen di ziar jëwriñ Youssou Diop moom mi nga xamante si moom moo ñëw fii pour def fi ay leeral ñu ngi koy sant di ñaanal télé bi tam yàlla def ko mu defal ko si lu kawe njortam waaw xanaa di jéem a tontu ci laaj bi ñu laaj rek donte sax duñ mën a tontu lépp waaye ñuy fesal ci tuuti yéene rek ndax waañu daal ñu ngi fi nekk di liggéeyal Sëñ Tuubaa di ci yaakaar ngërëmam te it ñu ngi santaat yàlla bu baax di sant mbokku taalibe yi ñun lañ teg si jëwriñu waañ wi ñoo ci jiite waaye nag wax dëgg woyof na lool ci suñu kaw ndax ñin ko seqal liggéey bi ñoom ñoo ñu si man sax boo seetloo xëy na nag ñoom seenu baax ak loolu rek moo tax ñu jiital ñu si jëwriñu Ahmadou ñu ngi ñu jiital teg si Baye Cheikh ak ku ñuy wax sëñ Lébu ñu koy wax Elie Diagne ñu am si suñ jëwriñ bokkum Baye Fall ku mel ni Pape Faye mi taxaw moom itam muy ko am taxawaay ak ñoom sëñ Latir rek ak ñeneen gaay yëpp waa daayira Bidaayatul Xidma ñi ngi fi ak waa daayira Miftaaxul Munaat bu Touba Kër Malamine ak daayira yu bëri ñu ànd ak liggéey bi mbokku taalibe yeeg yëpp di wax ni daal wàllum berne lañu teg si suñ loxo waaye ñu ngi ci sant bu baax nag ndax yaakaar naa ni at mu jot ñu gën a yokk ren am nañ fi gàtt boo nga xam ne toll na ci buñ ko doon xayma ci njëg egg na ci téeméeri junni ak ñaar fukk ci leen wax ne buñ ko xayma woon moom lay doon xëy na dañ ko jëndoon di ko defar nag mais biñ ko posé ni parce que dañuy bëgg luñ toll lu ne rek mu doon lu leer doon lu wér ay ginaar at mu jot ñu ngi yokk ren yaakaar naa am nañ téeméeri ginaar yu manqué juróom-ñett waaw def nañ ko ci bis bi bu dee ci wàllum mbana yi ñuy taalit ci añ bi dinañ taal juróomi mbana incha allah ci la ñuy defar xewal yi war nañ cee boole ñaari gàtt yoo xam dañ koy misiw boole ko ci di ko yóbbu ci kër ki duppee bis bi ki nga xamante si mooy waa Ndiassane ak ñi nga xam ne moom lañ ciy fàttaliku seen waajur di waa Serigne Guédé bu Touba ñoom itam ñu ngi si wàccaay pour defar bernde yi am na ñoo xam ne ñoo ne ci sedd ya ñoom ña nga ca mais bu dee ci wàllum lu tàngal yi ñuy taal ci waañu moom loolu lañ fas yéene togg ab añ waaw reer yee tam ñi ngi ci ñi dinañ ci doxal bu soobee yàlla incha allah foofu daal lañ ci tollagul ci liggéey bi. jërëjëf Serigne Salla Ndiaye jëriñ nga xam ne moom moo jiitee li nga xam ne mooy waañu bisub Serigne Moustapha Bousso bi kon dañuy dikk ci Serigne Baye Cheikh moom lan la mën a toxtal ci kàddu yi nga xam ne Serigne Salla yëkkati na ko. waaw jërëjëf sëñ Youssou ñu ngi lay siyaar bu baax di la ndokkee ci bis bi di la sant bu baax ci taxawaay bi kon damay ñëw ci laaj bi ma laaj rek ginnaaw bi ñu sante sëñ Moussa mi nga xam ni mu jiite bis bi ak taxawaay bi ak mboole mbokk taalibe yi ñu ko àndal dañ lay ziar bu baax a baax a baax di ñëw ci sa laaj bi mooy ci wàllu waañ bi xam nga ñun moom at mu nekk waañ lañ ñuy séddee ci mel ni sëñ Salla ak mbokk taalibe yi mu àndal waaye ñi bég ci lool nag bég ci lool am ci fierté bég gi mooy lan mais waxtu wu nekk at mu nekk ak yokkute rek lañ ciy gis waaw ci wàllu suñu bopp suñuy jëmm waaw ndax duñ ci woon ak yokkute wax dëgg yàlla amaana dinañ ci nagam lool waaye ak yokkute lañ ciy gis bu baax a baax a baax suñ ci duggee day mel ni am na daal sëñ bi daal lu ñu ciy roof ci wàllu mbégte waaw ba tax na ci loolu dañ ciy sant sëñ bi bu baax a baax a baax di sant mbokk taalibe yi ñuy àndal ci liggéey bi waañ wi nag comme sëñ Sall ni mu ko waxee ren moom yokk na bu baax a baax mel ne lu doon jël juróom fukk ren téeméer lañ ko jël ngir lépp ngir waajal gan yi kenn bu ñëwee xam ni fii barabu sëñ Touba la ñun moom xam nga barabu sëñ Touba moom bernde waaw ku xam bu baax a baax jàng xasaayit
jàng alxuraan bende lañ ciy teg ba tax na wax dëgg yàlla ginnaaw ñun moom lañ ko séddee wax dëgg yàlla dañ ciy def kéem kattan waaye ren moom macha allah yokku na ndekki yi ren macha allah te añ yi tamit gisoon niñ ko waajale te reer yi tamit que même chose ren moom bëgg nañ ci daal ku wóolum ku ñëw wax dëgg yàlla dinañ xam ni bis bi amoon daaw ak bis bi am ren wuute na waaw loolu lañ ci jublu. loolu mooy mbirum Serigne Touba ndax nee nañu mbirum Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am loolu nag kenn ku nekk da nga ko war a jëmmal li nga ko jëmmalee mooy lépp loo taxawal ngir Serigne Touba nga fexe ba lépp loo ci def daaw ren gàccal daaw déwén gàccal ren loolu mooy mbirum Serigne bi te loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moom ngeen am ci liggéey bi ni ko jëriñ Serigne Sall waxee ci gàtt bi nga xam ni téeméeri junne ak ñaar fukk bu ci doolee ginaar lu mat téeméeri manqué juróom-ñett xam nga juróom-ñaar loolu wane na ne kon yéen taxaw ngeen ci berne te yokk ngeen berne yi bu baax a baax kon nag ñu ngi ñaanaat ñaanalaat baax Serigne Moustapha Bousso suñu borom gën koo yàggal gën koo wéral ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mission la boo xam ne da ko liggéey Serigne Touba fii ci tundu Tivaouane ñu ko ci ñaanal suñu borom defal ko ci ndam lu rëy rëy ndax ndam li moom ku ne gisal na ko boppam waaye yàlla na yàgg yàlla na sax yàlla na gën a yokk daraje Serigne Touba xasida yi kon loolu mooy li nga xam ne mooy reportage bi nga xam ne moom la indi loon ci waañ wi ànd ko jëwriñ yi incha allah kon ñu demal leen ci biir jël fa ay interview bu soobee yàlla jërë ngeen jëf